militants yi ils sont à l'image de leur leader Ousmane Sonko loolu la rek ils sont à l'image de leur leader Ousmane Sonko moom moo ne di def loolu Sénégal waaye nag ñun neen xam ne ñun Ousmane Sonko sax muy seen baay ñun faale wuñ ko. ñoomay jéem a yàpp mais Ousmane Sonko muy seen baay kooku yàbbu ma parce que man xam nañ man maay kan te képp ku yaakaar ne yow man mun nga intimider Souleymane Ndiaye day fekk ne yow xamoo koy Souleymane man gisuma man lan moo mun a intimider man si kaw suuf te maa ngi leen di avertir man kenn du ma jam naani loolu na leer du ma leen topp. Ndiaye Diatta Ndiaye yow li ngay rapproché booy nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko moo nekk ci yow toi tu as l'image de ton leader voilà te it damay wax ma ne gis nga mag mu am yar ak am solo parce que yaa ngi fii taxaw di wax naan seen baay te booy buñ tërnee ñu ne la sa baay nga ne dañoo saaga discipline ci mag la baax discipline ci responsable la baax discipline dafa baax ci koo xam ne dañuy ne moom maanaam dafa am ñu bari ñu topp ci ginnaawam ba pare nag li ma gën a metti yaa ngi wax bu bon ñu nekk sa ginnaaw naan wooy dëgg la yow la ñuy topp voilà yow ñooñu nga war a mën a wax ak parce que yow ñooñu ñoo gis li ngay def ak li nga mën te dinaa la wax lu tuuti booy yi ànd ak Ousmane Sonko dañoo déterminer mënoo ci ñoom ñaar dërëm mu ngi mel ni jant buy fenk yow xaj bi nga tiim ko di mbow da ngay mbow ba sa gémmiñ xar mais mënoo ci tus voilà discours de violence discours de irresponsable ci yow lañ ko njëkk a gisee kon mënoo rapproché booy yi ànd ak Ousmane Sonko dara dañuy wax ma ne ku ñu fay sa bor nga mer li nga leble woon moo baaxut falaa yem. loolu maa leen ko wax fii ñu ngi koy déclaré maintenant fekkee ne troisième mandat moom mooy taal réew mi kon dina tàkk parce que